Aussi djok nañ ay mouvement féministe wala yu mel non djok nañ pour ñaax nguur gi wala ñaax ñi nga xamni ñoo ñu jité ñoo ñu turbé parce que violence bi sax ñom ñoko indi mo bëggé dégg mon avis mais lool est-ce que tam du solution pour wañé li déggo ma bam tuat ko ba bukki bay ñoo ngi tuddé ay courrier le féministe ak nangam ay gré gor jigen ak ñom ñom non la len tuddé sax ñom né bo bëggé ma yaatal wax ni mais ñom dañoo bëgg quand même violence wañé ko ay wax li ngay wax ma ngay dégg man ma ngi tay tek dama né la ñoy ngay tuddé ak ay féministe ak affaire yoy man yokal la lan ci ay gor jigen ak ay lobbying ay homosexuel ak ay lesbienne ça dit que c'est des droits yo xamné amul et les gens là ñu koy recopier de l'extérieur foré ko ci all bi indi que ñu bëggu ñuko imposer à travers des lobbying ak des ONG wala ay affaire humanitaire des trucs comme ça c'est dit naxé mbay ça n'existe pas démocratie bi ci gëna gatt bi xamné mo ci gëna siw amul mais comment faire pour dissuader cette violence amul ma dem da ñew jang xam sa cieur xam sa geud xam yaay kan ginaaw bo demé ba xamné yow waro bon warna gorgol ba ci sama dundu buma tour sa tok dret suma xamé la wax ji jang suma demé bam lér ma né man mi du dara dé dabul sama cieur dabul sama waréf quoi waruma quoi du sama cieur quoi awma lolu quoi munuma lolu man waruma tour tok dret jëmele ci yow way koku dina ray ni mala kay waxe ni gisso force bi mu andal pour won la comment c'est ancré en moi quoi comment je suis convaincu que man lerna alcorane momako jangal man waruma tour tok dret bu weso bu xar wala bu beuy wala yu mel nonou pour xewlu ca mais deretu doma adama du nit tour li du samay wax waxu borom bi subhanahu wa ta'ala la legui bu xamé ne man waruma tour dret koku nalay de baray comme que ray xamul ne waru tour dret xam nga ray dafa sori xam nga dana la neti point dafa sori bu tout dret mo gëna jégué yow ñak xam gi ci dëkk gi la té légui ñak xam gi ñom ñu fogg na ñong kay régler à travers l'école là diga gëna yok dañoo jangul liñ wara jang dañoo xamul liñ wara xam liñ xam liñ wala liñ ñi jangal liñ gëm moy fogg na ay avait de féminisme yo ñoy régler le problème féminisme la lay wax dama nga jappé sa morom sa jëkkeur morom féminisme la lay wax té du parité la lay wax lan la lay wax émancipation la lay wax émancipation mo tax nga genn keur nga dekk ñoo tok fi jakarlo man dima interviewer mais ta place c'est le foyer mais yow li nga fi wax ni yeb buñ ko résumer dama top sama place ci foyer bi li nga fi wax yeb buñ ko résumer bu ko top lolu moy solo wax ji wa d'accord mais li nga fi wax yeb buñ ko résumer day melni ñi nga xamne ñoy kilifa diine wala ñi nga xamne ñoy jangale kaddu yalla ñoo gëna am wal ci xamle jaamu yalla liñ fi tek deglul di deglu journaliste yi ak chroniqueur yek analyste yi ak soi-disant ya mais ñom aussi dañoo wara wax même buñu len demul mais dañoo wara tok wax li nga xamne mom la yalla wax deglul ñoo dañoo wara wax man mi di wax man ma deg seigne muntaha mbacke khalifa serigne bamba fi ci kaw daara dunya wala sax suma nexe mané serigne bamba fi ci kaw daara dunya muy wax mune dama wara wax mune la wax est-ce que indirect dama wara wax té bobu bam yag né té kuy wax day ku ko déglu lay wër wala la bëgg té mu ndaxa ba légui dé mu déllu ci tékké né wayé suma waxé ki amul xam xam dañu ñu wax dé fokk né nitay wax ki ka ñak nak fokk né ab dafay wax ma wara wax ay li yoon kay seigne muntaha yow gis nga ci wax gi mu deuk bo le sax ñen ñaa muy wax ni kay déformer moy fek news bi ma la doon wax te président de la république doon ko dénoncer légui fo jëm noy def laaj na la laaj bi yow wa légui ñom dañoo war di gëna gëndé wax ñom kilifa diine yek oustaz yek ñi nga xamne ñom nañu yaakaar ñom ñi mëna jàngal li nga xamne moy ay kaddu yalla dañoo war di gëndi wax gëna yok wax gi pour ñi gëna xam irando wax na lepp irando waxu ba son
Aline Sall mom Oussa Aline Sall borom sikim ba mom dama ka jëlé la yow Aline Sall bi nga commencé dégg ci radio bi mi wax kan nga yow ñaar at la di ré Iran ndaw bi ka tanex di théâtre nan Iran ndaw ma ca ties bo sa fait combien d'années ak ñu jitu ñom ñom matar sek mboro ak ñom matar sek ma won ci radio ba télé ba ak ñom imam Moustapha Gueye ak ñenen ña ak ñenen ña ak ñenen ña yow señ nga taw ci dëkk bi ne ken waxu makuma ken waxul mais dañu wara gëna yok mission bi parce que dafa melni ñi gën di wax mais bop yi wala askan wi ñi ci ëpp déggu ñu li ñi wax ba tay yo yaangi fi wax ñak xam xam mo waral yenn ñaawte fi bari violence baak lenen laak lenen laak manam mbon gi ci aduna bi sax ci gatal ci teunk ñak xam nga waral ñak xam pour na baax wax sax ñak deg waxu yalla ak waxu yoonte ba dama na ñak xam ñak xam legui nak ñak xam moy dele nit ci ak lendum duggal ko ci leer ki Cheikh Fall moko wax legui nak lendum wessu ray nit terrene la la ray nit tout det yo ko won li gay nekk ci dekk bi ni sen sagola legui nak deg na ka ngeen benen comme ko yaangi wax nitu yalla ke ñu wax al maktum yalla yalla yoli ay dok ay leram deg na ka mu nan degon na ka mu nan rew mi dafa febar ñu war ka sang te lata mom mu koy wax deg na ben sociologue j'ai oublié même son nom bu done wax ne il faut qu'on crée un neuf national c'est juste pour dire que rew mi dimension febaru nit ñi fi ñu febaré te bizarrement nous sommes malades sans s'en rendre compte parce que man je suis malade que ñep et pourtant suma togué fi dam nan man ma wër yow ya malade nous avons tendance à penser que le mauvais c'est l'autre le mal c'est l'autre nous avons tendance à nous oublier quoi alors que nous sommes le bien nous sommes le mal tout est en nous alors les interrogations que je pose sur l'autre je ne devrais pas normalement les poser sur l'autre je devrais les poser sur moi parce que tout est en moi le bien en moi le mal en moi c'est une façon de me contrôler. C'est une façon de me diagnostiquer, c'est-à-dire de faire ce qu'on appelle introspection de moi-même, quoi. Afin de faire comme la morale kantienne, agir de sorte que la morale de ton maxime sera érigée en maxime. Li moy deug. Mais li ci munta am, ce violence bobu ngay wax, mo xam te jigen jël ko jëmele, fofu ci ngay wax non ba ray nako. Mo xam te jigor ko lako jëmele, ba pompé nako wala lak nako. Wala ci sa dekk ndobol kum ci mënda doon. Violence mom dafa amul. Les femmes nak wax deug yalla buñu xolé ba ci bir nak dans toute l'histoire fi la d'accord ak yow ñom ñoo ci gëna vulnérable parce que la femme franchement dafa vulnérable et vulnérabilité man je me demande est-ce que mom amna ci conscience parce que su amone conscience bu baax que ne man je suis un être vulnérable dina moytu di gënë kër ga ak di def lenen wala di wérandé ak kër ga wala di waxanté ak lenen ba yu mel non di ñëw parce que aujourd'hui waaja ray nako mom perte nak wérandé wako waye ku gëna perte légi nak lolou ak tejon gemign nga lolou gënalon yomb té boko xolé bo wax ci boko topone ba ci bir mané la ya mané ma waxat la nga waxat ma ma waxat la ñi waxanté après ma door na nga door ma kenn déna boko topone ba ci bir rombul li légi nak ban cause motax mané la ba juddu ba yegg ba fofu lolou benen wax la mais boko topone ba ci bir yow ya wax man ma wax nga tontu ma waxat nga tontu sama xol ba ngay gëna jog ngay waxat may waxat ñi waxat té yow wax dëgg yalla budé may sa borom kër di sa kilifa suma waxanté yow ni rek nga ci wara nekké ou hu rek nga ci wara nekké lo tamit du dëgg yow journaliste yow mi photo xama caméra waxal ndax lo du dëgg ki moy sama soxna bu may waxanté mom mëna duma dëgg luma ko wax mu wax lenen suma né a mu né b suma né ñuul na mu né wéxna suma né gatt na mu né ndol na dinañ dubo kon ray ga est ce que sax yow participer wu ci yoy laaj la yobul bobu yobul laaj bobu yobul laaj bobu laaj bi est ce ray ba est ce que yow participer wo ci yobul laaj bobu yaatal ko jerejeuf nu gisse metal ñi def jigeen ni ci sen biir negu sey wa lol de ci goor ñi la parce que jigeen mom soko jele ci keur yaayam jele ko ci keur papa defena dang ko wara yeureum yaay deg mais yor jigeen diko metital diko torturer parce que man mi di wax amna lu ma ci xam wa mais nak amna ño xamanteni lo xamne dal vie privée la mais lol dal normal ku koy def ku nek nga war ko meuna baye parce que jigen yalla moko ndik tera ku koy def yenn ni mom tout retard dang koy gis billahi dang koy gis parce que jigen rek nit ko xamanteni am katanam bari wul dolem bari wul yow soko yore dem nga ba yenn ñaar mënu to leena deggo libéré ko mu dem ay kër yi mbokam mo gën nga koy def yenn ni dal parce que jigen kenn du ko toroxal ku ko toroxal dang koy gis parce que ñun ñëpp jigeen nañu jur ta ku xam lo do toroxal jigeen ak lu la man di def war nga ko mëna muñ même soko muñ nga bayiko mu dem
do dang ko fekkon ci keur nga bëgg ko nga takko ko soko mënul nga demat wax ak ñom nga bayiko mu dem xam nga lool mo gëna normal dal man dal lool la am ci luma ci wax est-ce que jigen war na mëna def dara lu ko borom keur di dooré ak lu metti metti est-ce que door war na ci xaj non non lepp lu man di def rek war nañ ko mëna muñ même suñ ko mënta muñ war nañ ko mëna waxtaané gis nga nit ki su démé ba wax mënu dind ci mom door du ko faj lu la naxtaan mayul door du la ko may yaay deg même boko doré bu ëllëgé man na défaat lénen waaw même da so fekkanté né ki mëno wax ak mom ba mu bayyi limi def parce que nit ki dang koy ilif soko ilifut mëno wax ak mom bam bayyi lool mom défé na door mënu ko faj waaw lool da la si xam one.